sama gañ siaré na len lu barek bari team kebe boxing club mané len fi la né fi la ñoy préparer combat yi mané ko champion yaangi ni di daw ñi ñoo ñew fi ni pour préparer seni combat ci suñu club bi ah boxing club team kebe baangi ni xalé yi dañoo ñew fi ni pour préparer seni combat ndax fi la gaay di préparer seni combat. Wow, mané kon danan bi champion baangi ni ki moy Tidiane Kebe ci moy Tidiane Kebe champion bu nek Suède ñu nan ko Sweden mané ko ñu ngi ni rek ñu la siaré mané ko sa wow, yeah, sen fi mané ko sen fi wa training camp bi wow, yeah. Yenen de ka ñoo fi ni pour am entraînement ni pour préparer sen combat bu wara ñoo wala préparer sen combat bu wara ñoo ni ah ñom ñoo fanan fi ni wa ñom ñoo fanan fi do ra lay gaay dañ am ay mandat fu gaay di fanan woni rek après gaay ñu defal la so gaay ñu ci def ci tawam suñ joggé ci suba ci rek dem dawé bu gaay ñi ngi jëna ra naaw ci do ken nako fi no gaay ñi dem dawé ji no dega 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 suñ ñëwé rek dañoo ñoo door touti ne commencé di box na fa nga ñeu door touti no so di xarala ay man tam mom tam ñoo mo ngi jëna xalé dem dawi so ra la mom suñ ñëwé nak mu dura xalé yi nak xaga so après suñ paré nañ ñi am té ñi ngi wara am ñetti training hmm inshallah moy ci last de début ko ñu fi depuis aljuma no ah okay so depuis aljuma la nekk fi nak xaga karen am combat bu gaay di préparer nak ñeneen ñi ngi préparer ci ngop di reng ñeneen ñi ngi préparer yeneen compétition ha so gaay ñeu fi nak so fi dafa def fi mom fu naxale bo ñeneen mu ngi mess nak waaw eh waaw fi mo place dal no waaw est-ce que sénégalais ak gambien si xam nañ ne place ba ngi fi waaw waaw lo gaay xam nañ da xam nañ do xoyantan lu mo fi ha xoyantan kuy xoyantan mbor la gambien sen roi de gambie ah roi bu gambie bi champion bi kon fi la préparer combat yam bi combat yam bi mom ak France non mom ak la won bonala France France la mo France la mujjé borel ah mom la won la gars fi la defon sen préparation bi ah gis na video yi kay fi ni place bi ni ne xoyantan mu ngi don préparer combat yam fi lolu amna solo mané ko fi la won so nek bi train fekk na ma ngi préparer tout lu won tam ma ngi préparer un combat sama combat la ah yo tam da nga amalé won combat xoyantan am combat wa mu nek ben na ndir la so mu may mu dejé na wa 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 train na dor ak sun train ba ayman ah ak ayman dega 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 so ñu nekkal do sun train mu ci def ni nak wa yaangi am mbor yu lay contact pour waja ñew fi ni continuer préparer seni combat ndax gis nañ xoyantan ñew na fi ni jëlé na fi ndam légui ah ñom it dañuy bëgg ñew ndax yaangi dégganté ak ñom ma ngi dégganté ak gaay because amna ñu nekk ni ñu ngi nekk di contact already ñu ngi bëgg ñew xam nga so ñu fi di seen like bu gaay gis na bu xoyantan ñewon fi abu ñi be ñu ko ñëri xam nga dégga ñu tan ñi bëgg ñëw na ñu tam pour bokk ci team bi xam nga ah comme lu dé wara ñu fi dem udu bu dem pour ñëpp pour ñëpp la dal mbolem ku nga xamné ni bëgg nga préparer sa combat mën na gis Tidiane Kebe wala mu contact Tidiane Kebe wala kuñ nan Ayman Bidjilo ah waaw waaw lolu ah dega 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 ko contact sa ba da nga mëna am access ci team ya nga bëgg ben la am dégala dégala ñoo def traîner lo dégala ñu dafa comme la képp comme ya ngi rek am bor té nga naka di box def xam nga ñepp ñi ngi mëna ñëw dal dégg na tam né indi woon ngeen boxeur yi fi ni ñu ñëw préparer am fi combat tam ah lolu nice na waaw xalé ñi ñoy sa xalé ah gaay ñom fi lañuy préparer seni combat ku ci am combat da ngay contacter Tidiane Tidiane Kebe so bëgge préparer sa combat su fekke ne yaangi Sénégal nek ci lamb gi Tidiane Kebe ngi ni moy champion bu mag bi nek Suède mo yo am gagné na tight ceinture ndanan la waaw ku bëgga préparer sa combat dal fo mëna né dal muy yaangi Gambie wala yaangi Sénégal mën nga contacter Tidiane dégg na tam amna ay promoteur yu fi ñëwoon
amna promoteur bu fi ñewon waaw dégg na né dal amna promoteur bu fi ñewon gisante ak yow waaw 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 mo nga ki ni promoteur ki mu ngi ñewon fi jam promotion do amna lu def lu dugalante won lu nekkon ci diganté no dega ñu ko doon defandu ha dega so yalla def nak no mom tam nga mu ñew fi go fana waaw bu gam na combat bu mo borone tekka dal no waaw dega bu gonam borom yi ñew fi ni pour préparer sen fay dega waaw ba paré dega na tam né xoyontan mom kessé ñewut amna kum andalon bu muy ñew fi ko ku moy mané jambi matar sen waaw yow nda nan nga yaangi def lu rafet waaw yaangi def lu rafet ni la jotna pour wa gambi xam kan moy tidiane kebe jotna pour senegal xam kan moy tidiane kebe sen dom la sen jarbat la sen lepp la fi moy place am bi munuñ leena wan lepp nak waye place baangi ni nga xamne ku am combat rek man nga fe ñew préparer sa combat amna souf fu gaay di wara dawe mbori parce que mbori dañu bëgg souf no fi amna bu nga am fi geej bu am ni ay geej bu am ni mu nga am ay souf nga ah so raay lay fofu ta xoyantan sa bu ñewon andona fa wa sama train bi hanga so bu gaay doon dem train sen tankay ni hanga waaw bu ko yalla dafa def na sen train dem dafa xam yu fi boré nak ah dafa nekkon senegal di topas di nek am bori hanga di train bori boxon hanga waaw amna ci solo waaw amna ci solo parce que su fekke ne ñom ay bori lañuy def mu and ak door kon ku len wara entraîne warna xam lamba touti wa lolou mom deggala lolou deggala lolou andana ci lolou la le so so mom bu gay nek fi mom dafa anda mom ñaar mo sodu terrain su gay def la comme physical training ni wala mo nek comme ay fi geej ni tanka so mom dafa di anda gay hanga so bu dem yu bu gay ci geej bi ñewon la bu ko man comme lu mo wara man boxeur la wa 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 sa entraîneur bi dal mo xam biri lamba mo xam lepp waaw waye gis na xalé yaangi duggu fele xana dafa am gym fuñuy entraîner wa dafa am gym bu am fele gym bu am ni rek waaw boxeur yu nit lek kanga yu lepp am so amna yenen bagage yu wara ñew pour ñu mëna am fono so dana lay benen bor bu ci gënaaw fi tam ñu ko wara yokay no so bolé fi ci gënaaw fi xanga ay bil wol mo fa nek so bu ko wara ubbi fu ndaxale ñu amaat benen place ci gënaaw so ñu ko def comme gym bu mag mom ni ci may parce lo xalat ci dimir dafa nek wa right now ñi ngi amagu bu mb ni da bare ñi ngi am entraîner kay bu ñu jëgë fi ni bam ne lifin la nak la wa elo kay jinda ah yene ngi amé yenen place yu nga xamné su mbori ñëwé mën ngeen la na yobbu fofu ñu entraîner tam doole ak yoy wa bu ñëwé fofu la do xanda ci entraîner bu fanga degala so fofu lu xanga lepp mu ngi possible dal non ba pare hanga so bëggé boré train dem ci geej bi suma ngeen ñëw na mo koy nda am na luma jangal na mo ngi fi ñëw waaw loy tagato nak waaw la wa tagato mo nek di nuyu gaay yépp nak comme ya ngi nek sénégal nek gambien té nek african dal non so ma ngi nuyu ñëpp di la wax nak non fi sen kër lay non ku su bolé sa bopa sa kër la so su bolé sa bop sa kër lay no degala so ko lutax nak do su bolé sa bop lu la doon nga waye yow da ma ngi invite ñep da ñi ñew muy comme lu mu wara boxeur mbor ñep dal no waaw ubil nga porte bi dal ñep bu dem pour ñep dal degala place sénégambie la nga waaw sénégambie sino fi place sénégambie la degala mu na ñew ku bu nga ñew dal no yo fi frito comme no te ma ngi wa gambé ni nak no ak sénégalais boxeur yi nañ jafam mu degeeli no degal bu musa del lu gannaaw fi ci boré sax bu musa del lu gannaaw ña xamné li sport la bo xamné dafa ni discipline xam nga degal discipline bu xamné la mën nga dem be tullu stage bu xamné da nga bëgg del lu gannaaw waye sa jom bi ak sa gom gom bi mo la mëna pousse nga mëna continuer dem ci kanam no degal so lolu motivation la bo xamné mo ko bëgg jom ñepp no ña xamné ya ngi def sport rek combat sport rek no parce que man suma topone suma won bëgg man duma do exifi wax deug go dang dum arab nak ñun ñep ay doomu adam man da nga dem be tullu mo suma da nga bëgg del lu gannaaw degal so ma ngi wax ñep dal jappal ci baña bay lu metti bu mu tax nga del lu gannaaw poussal la mu dem no waaw ñu bay la dafa melni sa xalé ñu ngi lay xaar ndax xalé ñoo ne ñi ñoo baye ko ci yeneen rew ñew fi ni pour entraîne ak champion bu mag muy Tidiane Kebe nga xamne dañ ko ragné ci rew mi mom mo yoré ceinture bi jamono bi ni ci rew mi ndaw yi nak fu nek lañuy bayé ko pour bëgga ñew pour entraîne ak Tidiane gis nga len motax place bi melni fi lañuy fanane fi lañuy def lepp sen lepp waaw jere ngeen jëf.